jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz ñu amati li nga xamante ne mooy mbégte kontaan saa jour mais tamit ñu amati mbégte toujours di toog ak ki nga xamante ne mooy docteur nag jamono ji passé ñu xawoon ko gëj a gis mu voyage yoon demoon Màkka nag di wax ne lépp li nga xamante ne ñaan na ko fa yal na ko yàlla nangu ak li nga xamante ne tamit ñaan na ko tamit ci réew mi Sénégal parce que tamit nag gis nañ ne nit la koo xamante ne tamit ku bëgg réewam la koo xamante ne tamit réew mi da koo ñor xam naa nga moo ngeen ko trop mais di bàyyi docteur mu nuyu rek a présenté ak li nga xamante ne mooy mbokku internet Actubuzz di leen wax docteur ñu ne ci jàmm ak salaam yàlla na yàlla yàggal taxawaayam nag bu baax a baax docteur ñu ngi lay nuyu. di la fay mon frère Abou man kay mosuma nekk docteur Abdoulaye Diallo léegi nag alaji bi moom jënd naa ko jënd naa ko ñaari yoon. waaw dem naa Makka ci mois de juillet bi dem naa Umra ci mois de août bi. dinaa delluwaat sax de Umra ji incha allah ci gàmmu yi voilà bu dul woon màggal gi sax xam naa damay dem ci mois de septembre bi aussi. docteur maa doon mujjee dem dëkk foofu benn yoon. non en plus am naa fa déjà appartement. Non mais foofu appartement da nga koy jënd pour juste une durée bien déterminée 15 ans. te dafa cher foofu xam nga amul ay titre foncier benn immeuble bu siiw bu tudd Fermonté mooy fi montre bi nekk. en parlant de montre bi xam nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na axiri zaman mu ne boo leen gisee waxtu bi tiim kaaba gi rek xamal leen ne ñu ngi ci axiri zaman. À l'époque les gens n'avaient pas compris waxtu bi bu tiimee kaaba gi mooy Fermonté rek mooy montre bi ngeen di gis mu tiim kaaba gi moo tax àdduna jeex na quoi moo tax ku mën rek na gën a jege yàlla ku mën daal na def tout possible ba yàlla leeral ba melam wax dëgg yàlla de man moom di ma màkk pour ñaani waaw man toog naa Sénégal di mooy ñaan yàlla defal ma donc je ne vois pas pourquoi may dem ba màkk nag wax dëgg yàlla di ñaan waaw kon dama xam ne gorewuma damay dem pour julli ci yent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant yàlla su ma ñëwee Médine su may dem ba Médine ba ma génn Médine ci salaatu ala nabi laa nekk ci salaatu ala nabi rek su ma demee ba def sama labbayka allahumma labbayka ba agsi ci kaaba gi sant yàlla laay def waaw su ma dem Safa Marwa sant yàlla waaw te spiritualité bi ma fay am du ma ko am fenn sentir ma ko fenn leer bi yàlla def ci man ci Médine moo fa nekkee Médine rek laa ko mën a amee moo tax mënutuma fa géej wax dëgg yàlla ñaanuma yàlla dee foofu nag de man moom dama ñu bëgg a dee Sénégal ñu sul ma Touba waaw man moom waaw ñaanuma yàlla dee Makka de ñaanuma ko yàlla waaw tey pareeguma dee daal man daal na yàlla bàyyi ma dund sama 105 ans ba mu mot waaw après nag mu jël ma waaw j'ai beaucoup de choses à accomplir. Cabinet Ndiadéri doit être une marque mondiale waaw kooku sama mébét la Ndiadéri partout waaw Ndiadéri fépp léegi nga commencé gis ay vol yu tudd Ndiadéri Air Ndiadéri incha allah ay avion yu tudd Air Ndiadéri man damaa gëm sama bopp waaw te incha allah j'y arriverai Inch'Allah, j'y arriverai. Et j'arriverai à être l'Africain le plus riche. te dinaa téye monopole bi lu yàgg maa la ko wax. xam nga les 5 Africains les plus riches est-ce que xam ngeen amul francophone y a que des lusophones et des anglophones. Il est temps nag francophone africain nag nekk Richard. C'est pas évident nag parce que gis nga beaucoup de pays ont compris ça. moo tax léegi ñu ngi inculquer ñu ngi introduire anglais ci seen réew comme le Gabon parce que français yi moom ku leen topp tardé rek waaw sant yàlla bu baax dem naa Makka yóbbu sama rak
moom laa àndaloon bi ma dem umra sama soxna laa àndal ak sama yaay sant yàlla saa may dem dina am ñu ma yóbbu moom incha allah waaw incha allah sax dina am année yii di ñëw dinaa yóbbu 313 personnes mag chaque année incha allah waaw ñaan naa ko yàlla te xam naa nangul na ma ko. jërëjëf loolu am na solo lool mais que dañuy gis que tout le temps li nga xamante ne mooy comme am na malade yoo xamante ne buñ la gisul rek dañuy jàpp ne sax seen ñoom duñu wér loolu la. docteur wala kuy faj bokk war nga am charisme boobu malade bi bu la gisee rek 50% jàngoroom wér waaw loolu dañuy naan je suis inaccessible loolu la ñuy foog ci ñi may gis may wax ci vidéo dañuy naan dafa tàng loolu la ñuy wax mais yow gis nga tànguma wax dëgg yàlla tànguma c'est que dama déggu waaw ci comportement nit ki la rek am na nooy ñëwee soo moytu li nga jëpp sa bopp mais boo correcté on fait ensemble man miroir laa rek ku ñëw gis ci boppam waaw man j'aime les corrects mënuma imaginer nit ñi ci man mu ngi xasaw xunn xam nga mauvaise haleine wala transpiré ngay odeur poqtaan wala nga salté non ça j'aime pas franchement wala ñëw dugg sama bureau di wax téléphone ça je ne digère pas ça wala ñëw toog ñu toog la ci fauteuil nga naan nii mel ni sa salon nga nekk non y a des choses ça je ne digère pas ça waaw te nuyoo yu bëri aussi bëgguma ko da ngay ñëw rek wax sa soxla ñu dugg lépp ci fulla wala nga doon jigéen bëgg wala même femme mariée nga may apprécier ça je suis pas dedans waaw loolu après loolu ngay dégg de ku ñàkk kersa la waaw ndokk damay communiquer yow fekk nga ma tey may waxtaan nit ñi ci yàlla et tout xam nga fekk wax naa fi tey lu rëy yoo xam des réalités yoo xam ne ku xamul yàlla sañu ko wax sax voilà quoi donc mais nag ku am may yàlla nag tamit il faut mu mel noonu il faut nit ñi ragal la parce que kooku yàlla bi la mu ngi mel ni am na luy nekk ci nitu yàlla jigéen moo koy gis waaw boo dofee nag nga foog ne jigéen dañ la nopp wala elles sont faibles alors que c'est pas ça dafa am leen di attirer ci yow yàlla bi la waaw parce que jigéen ñi dañoo namm yàlla waxuma nag jigéen yi nga xamante ne tey dañuy wone seen forme yi wax dëgg yàlla seen niñ ko bindee ci internet bi seen aana njaay loolu la ñuy def à la mode cim wala ay perruque man moom jigéen bu ma bëgg am da ngay muuru ay perruque graffage damay jëppi sa ndey sax du yow sax laay jëppi sa ndey ci boppam laay jëppi jël karawu jàmbur jigéen bu mel ni yow di ko tiitaroo yaa ñàkk jom et puis on sait même pas maintenant ndax on est des musulmans wala on n'est pas des musulmans ci colin yi ah dañuy gis sax ay mères yoo xamante ne am nañu ay doom yu jigéen yu am 18 ans wala ñu bàyyi seen doom yi sax sol pantalon ñoom ñooy sol jean cim bañ a màgget c'est di n'importe quoi gëmuñu seen bopp xamuñu sax fi ñuy tegee seen tànk donc grosso modo boo xëyee aussi ñëw ci nit ki ba nga ko fekk foofu c'est vrai que man ni may mel ak client patient sama secrétaire du mel noonu parce que bu ñu ñëwee gis secrétaire jàkkaarloo ak ñoom secrétaire c'est pour quand même les rendez-vous mais ku ñëw pour la première fois bëgg na fekk docteur comprendre que temps yi secrétaire yi ñooy gérer man je suis là dans le salon su amee urgence ñu woo ma parce que liggéey bi daf ñu ëpp doole aussi comprendre et puis je suis très fatigué aussi il faut que may récupérer tuuti parce que stress bi day tax ngay énervé et tout xam nga donc il faut man tamit ma noppal tuuti hier j'ai dormi de 18h julli ma takkusaan julli ma timis julli ma gée 18h ba 7h37 tey laa nelaw ma fay lépp en gros même suba si dama ko tànn ci kooku fatigue la xam nga donc mais xam nañu kii secrétaire nag ñoo ma gën a gentil moom te ñoo ma gën a bëgg liggéey bi waaw man moom force ma kenn nga ñëw voir les gens n'est pas les voir la yamale
j'ai d'autres chats à fouiller mais ñoom dañoo bëgg liggéey bi wax dëgg yàlla waaw man léegi lay commencé di fulal liggéey bi quoi parce que xam naa on est des sauveurs xam naa ne lii sëñ Touba la mbiru sëñ Touba la xam naa ne lii mbiru yàlla la xam naa ne le monde a besoin de nous xam naa ne ñu ngi sauver des vies xam naa ne li ñuy faj kenn du ko faj donc don la waaw léegi nag moo tax je vais vraiment conquérir le monde léegi le monde saoudien le monde occidental le monde américain maa ngi wàcc déjà le 21 septembre bi du 21 23 2 jours yi mercredi 21 jusqu'au vendredi 23 je suis à Dubaï ci naar yi ñoom ñoo gën a soxla suñu médecine bi médecine naturelle la ñuy def amul benn effet secondaire te da ngay wér on soigne on ne traite pas on soigne médecine moderne fajul dañuy traité mais wéraluñu kenn ana lu médecine moderne wéral j'ai un ami commissaire bu fi ñëw barki dem mu ne fekk ñuy waxtaan ma ne ko xoolal ni may fajee jabet mu jabet day wér xoolal ni nga ko yuuxoo sax jabet ke daa yomb faj mais ñii daan du wér mais nee nañu du wér ma ne ñi naan du wér ana lu ñu faj sax boobu bu métti sax mënuñu ko boobu bu métti sax dañ leen bi naan comprimé matin midi soir boobu bu métti kay da ngay naan dara bi wér ci 5 minutes yi mais matin midi soir ci boobu bu métti wala biir bu métti matin midi soir yàlla tere ñun dépasse nañu loolu gis que ne que li nga xamante ne mooy ci sa vision que yow amoo benn vision pour toog kese pour faj kese yaa ngi opté pour leneen pour am leneen loo xamante ne sa vie nga créé ko parce que lu ci mel ne damay gis sa dëkk mooy li nga xamante mooy Kanel am na façon kii nga xamante ne tey bëgg nga koo def ci côté li nga xamante mooy ci côté développement bu baax a baax oui. kooku moom yàlla al tax wax effectivement li may soññee pour Kanel la ci suuf nii fi ñu toog nii sama néew yaay moo nekk ci suuf ak salon am mais dootu fa dëkk parce que amal naa ko beneen bërëb ay vaisselle ñoo fa nekk stock de vaisselle ñu ngi nii na recommander un conteneur de vaisselle encore d'ici 2 jours ubbi ay magasin vaisselle stock vaisselle bi nekk Fouta par exemple xaw ma lu mu toll commencé gu ñu jaay waaw parce que je veux booster Kanel trouver de l'emploi à Kanel ñu ngi ci yenn secteur aussi transport bi xam nga on est en train de faire de Ndiadéri une société suale la sax mais commencé guñu quoi waaw commencé guñu ñu ngi préparer lu bëri même ay location d'avion dañ ko def ah ben oui waaw ñu ngi ci jënd terrain yi jënd ay kër xam nga pas di jaayaat mais di jënd di dajale pour ëllëg pour même banque quand même bu ubbi il faut mu ut benn fonds en or 15 tonnes wala 10 tonnes d'or mu def ko fonds de garantie donc fonds de garantie bi ci la ñu ne on est aussi dans le pétrole waaw côté Mauritanie waaw on est dans un peu tout ci yeneen dëkk yi quoi waaw parce que man je suis pas politique waaw donc je m'attends beaucoup de choses ay galgal je m'y attends comme galgal ma dem génn Sénégal dem sama yoon man fu ne man je suis universel mën naa toog fu ne bu ñu gisul ni man par exemple li may fay ci impôt indirect bu leen doyul ñu bëgg ma faagagal man je sors j'ai rien à perdre j'ai des appartements un peu partout man j'ai déjà réussi ma vie alhamdulillah peace and love état soxla man dara ci état bu dee dama lay wax dëgg soxla ma dara ci état man état moo war a soxla ci man waaw donc déjà je leur sauve des vies fayuñ ma pour loolu xam nañu seen plateau médical est trop faible man je sauve des vies maa ngi faj hépatite B maa ngi faj diabète maa ngi faj nerf sciatique maa ngi faj arthrose maa ngi faj polyarthrite rhumatoïde maa ngi régulariser les tensions maa ngi faj xol yi maa ngi faj palpitation yi maa ngi faj fibrome yi maa ngi faj kyste yi maa ngi faj stérilité yi maa ngi faj impuissance sexuelle yi maa ngi faj ñi mënul am doom maa ngi faj ñii di avorter xam nga maa ngi faj oom yi maa ngi faj arthrose yi xam nga donc te tubaab mënu ci dara donc man état
daf ma war a subventionné sax hépatite B mën naa ne ci àdduna bi man rek maa koy faj te li ma ci xam benn tubaab xamu ko c'est con là léegi dañuy jël sax samay vidéo di dégg ni may waxee liy indi feebar yi ñu koy répété man même mes explications sont reprises par Google je te dis colopathie moo gën a yomb faj ci àdduna dañ leen naan régime à vie hémorroïde moo gën a yomb faj ci àdduna mais ñu ngi nii nit ñi ñu ngi faju hémorroïde pendant 20 ans et puis qui dit mieux que Diallo fii fajkat yëpp waaye seen xalif général de ñii di neen fii dañuy faj siti amul kenn ku fi mën a faj siti garab yi ñu leen di jox pour siti yëpp day yàq rek te dañ lay laaj du cher fii rek ngay fajoo siti ci man 30 000 ngay fay nga wér ay xasan er yi mais allez-y regarder les témoignages des gens sur notre page YouTube bi leen neexee sax ñu defal leen ay vidéos spéciales pour témoignage des patients bu ma neexuma nag parce que nit waroo ko faj aussi di wane kanamam et tout mais gars yi ñooy gën a volontaire rek bu ñu wéree ci hépatite duñ ko gëmee après ñu defal la vidéo wala ñu wér ci diabète ils sont excités wala ñu wér ci yenn affaires yi ils sont excités wala mënuñu am doom pendant 20 ans ñu am doom ils sont excités defal la des vidéos témoignages mais franchement man ça me fait ni chaud ni froid franchement vidéo yi sax gis naa ko def yàlla xam na ko vidéo yi ngeen di gis sa xawma Sénégal 7 yi enregistré nañ ko ëpp na 4 mois dañ ko enregistré xawma 6-7 vidéo ñu ngi koy teg j'ai pas ce temps on est man mois de mai fin mai laa koy enregistré vidéo on est aujourd'hui en septembre oh ma temps bi sax am na benn rak bu may contre quoi di ma ñaanal li ma yàlla may mu naan sama doom bi tijaan na dem def publicité mooy génn ci dañoo foog ne ni muy génn YouTube quoi moo may clientèle loolu la ñu foog mu ne na tijaan def médecine tijaan liggéey nag man 6 ans xamul dara ci garab xamul benn garab bi may utiliser xamu ko mu ne peut-être xam naa pour tijaan concurrence sama quoi parce que dama génne tijaan sama kër comprendre nga ma ne xanaa kon médecine am boobu moom du ko jàng balaa ngaa faj koy jàng tijaan xamul sax ñuy composé garab xamul sax bu ñuy jëlee garab xool yëfu iñaan yooyu quoi ñaata nit ñooy gën YouTube tax na ñu am client ñaata ñoo fi génnoon YouTube noppiwuñu génnati nañu moo tax sax may nangu di def ay vidéo parce que bu ma deful ñu naan même kooku noppi na waaw fekk xamuñ ne clientèle bi actuellement moom ëpp doole moo tax ma arrêté vidéo yi waaw actuellement clients yi ñoom ëpp doole il faut ñu wàññi vidéo yi sinon c'est grave sinon duñu leen attan mais boo noppee ñu naan waxatul daanu na te tey laa gën a taxaw alhamdulilahi rabbil alamin xam nga mais Sénégal mooy réew boo xamante ne dafa naqari dund c'est-à-dire bul déglu nit ñi bul xool li ñuy def c'est même con la tijaan la maa ngi koy yóbbu prison sama doom la démb prison la fanaan yi dafa sax ci 100 000 jàmbur bu ko dàgg de j'ai fait exprès de dire ça bu ko dàgg parce que un imbécile il faut l'appeler imbécile fii laa toogoon di ko publicitél vente en ligne am bi Canel Shop bu kenn jënd dara Canel Shop parce que day triandi nit ñi amul dara dama ko joxoon benn fond rek mu foog ne réussir na muy gis muy am bénéfice 50 000 par jour rek mu ne papa une heure de matin bi demee sax papa je suis parti parce que dama ko doon door dara 100 mois léegi gis na ko mu ngi bind ay message rek di baalu ak kii sama rakk ñoo bokk ne ak bàyyi moom lay ñaanal intervention gis nga moom lay ñaanal intervention message am yaa ngi nii di baalu ak je ne vais plus refaire ça kooku moo am 19 ans mu dem takk jabar yéeguma ko et j'étais prêt jox ko kër gi takkal ko jabar sama doomu sœur et tout xaw ma nag moom jabaram boobu moom ban jabar la parce que jabar joo xamante ne say waajur moom xaw ma ndax xam nga ay waajur yow 19 ans ñëw takk la say waajur du ñu laaj sax ana papu xale bi yow de say waajur baaxul boobu moom du dugg sama kër boobu jabar moom du dugg sama kër comprendre nga Oli am na ku yónnee 400 000 de ah d'accord
kii keneen. Pardonne-moi, je m'excuse vraiment pour tout, je suis vraiment gisoo ci prison bi lay bindee message yi man je corrige tout le monde dama ko yar ci nit bu am stress yaa ko def sa bopp bul lekk xaalis jàmbur bul wax loo xamul bul def loo mënul ci lii laa ko yaree ma ne ko bul sax ut àndandoo pour nga bañ a dugg ci naka su dul noonu liggéeyal boo wàccee liiral sa Coran wala say xasida wala tu regardes ta télé. T'as pas besoin quand tu as les moyens c'est les gens qui ont besoin de toi t'as pas besoin de te montrer. Il a arrêté maa ko yàq nag 18 ans 19 ans ngay jëndal nit ki oto di ko di joxe iPhone 12 muy dem di doser xam nga voilà léegi nag moom je vais le réduire à 0 dem Fuuta di sàcc samay télé di sàcc samay saaku dugub di jaay voilà kii étudiant na ku mu woo nag ci sama xarit yi sam papa nee na day fen parce que day woo naan sam papa nee na nga lebal ko 50 000 man musuma leb man je pèse des milliards nu may lebee 50 000 wala mu xam la mu woo la may ma 10 000 may la 5 000 il faut qu'il arrête et je le dis au monde entier nag bis bu baaxee nag dinaa ñëwaat fii ne leen baax na mais actuellement moom même Canal Shop bii ma ko publicité loon moo ci leen Canal Shop day triande nit ñi rek nga commandé ko dara mu lekk sa xaalis mu changé numéro ci at bi changé na plus de 20 fois numéro xaw ma fu mu jàngee yëfu kàccoor yi en tout cas du ci man waaw papam de fierté la soxla ma sax garde corps te damay dugg ci espace public yi nit ñi dima signé ay autographe ñëpp di ma fóon su ma taxee station ñëpp day fees da la koy nit ñëpp ñëw di nuyu respect waaw parce que lu baax laa ji te moom laay góob c'est fini cartouche yi jeex na cartouche de chance yi jeex na ça je le dis c'est-à-dire il faut que dëkk bi nit ñi di bàyyi di suturaal seen doom yu bon yi nit bu bonee da ngay naan bon na ay suturaal sa doom ci lan man juruma doom pour doom bi ëllëg di ma jàppale di yaakaar ci moom saaku ceeb wala mooy dëkkal déedéet man doom yi ñooy doon ci man ay milliards kon duñ ma rey kër gi moom laa ko mayoon kër gi nii dama génnoon kër gi may ko mosuma fanaan moo ko mayee ba léegi fanaan ma fi xanaa bureau bi rek mais il n'a pas de chance c'est fini ça dañu continuer suñu émission ñu bàyyi Tidiane. ok mais actuellement ma laaj la tuuti ci li nga xamante ne mooy ci période li nga xam ne mooy màggal Touba gi jub si na te ñëpp xam na sa diggante ak murid yi te ngay murid c'est-à-dire tamit mu nekk loo xamante ne dafa dëgg ci yow parce que da nga koy wax tout le temps ne su ma deewoon tey nañ ma yóbbu directement Touba kon déjà que tey màggal gi ban taxawaay fi mu ne nii dañ ci war a commencer def actuellement ni ci. man kay nee naa su ma dee bu ñu ma mënul sul Touba sax nañ ma sànni ci mbalitu Touba yi xaju Touba yi lekk ma xanaa wax ji jeex na kon màggal dinaa màggal. Je suis l'ambassadeur de Serigne Touba au Fouta maa fa njëkk màggal résidence 4R+1 laa tabaxal Serigne Touba door ci piscine dégg nga bu baax ngeen di kër entrée de Kanel ngay dugg mu neex la di nga gis kër gi mu naqari la di nga sigg xool kër gi ma neex la di nga xool kër gi nga bañ ma di nga xool kër gi tellement dafa rafet ñu bind ci résidence Makarimul Ahlak Abdoulaye Diallo bu Serigne Touba ku mu naqari nga dee amul lu ñu deful nag bu fa màggal bi am Serigne yi suul nañu gas nañ def nañ lu ne mënuñ ci tus tarfati ay ni bii mooy 4e édition bu may def Fouta je l'ai fait 2 fois chez mon père 2 fois maintenant chez moi avant bi ma njëkk def màggal c'était à Kolda après 2 fois Ziguinchor waaw parce que Serigne Touba nag dafa beral loxo comprendre nga man am na fu ma bokkoon léegi ci Serigne Touba laa nekk depuis 2016 maa tey j'assume tout nag comprendre nga amul lu ñuy def xam nga ñun dañu muur sax xam Serigne Touba voile boobu nag lay dindi xam nga man idole ñu bari seen idole laa Fouta moo tax tey boo yebay murid lañu
te ñu ngi may xaar commencé nañu seen réunion samedi barki démb plus de 100 personnes ñoo def réunion ñoom moom màggal gi léegi waa Kanel ñooy def organisation bi man finance rek laay def bu yeboo ñu commandé 1000 nag dinaa fay jaral na ma ko te nañ ko xam nag mu neex leen mu naqar leen màggal gi dina dem ba samay sët waxuma sax samay doom doon na ko mënuñ ci dara te nañu xam ne kër googu ñuy jéem a yàq noonu Matlaboul Fawzayni mooy fondement bi mënuñ ci dara Sëñ Touba jiitu na leen ci kër gi l'ambassadeur de Sëñ Touba la ci Fouta foofu laa koy màggalee nag dëkk yi nekk dans le Damga Boosiya ñëppay ñëw surtout qu'il y a des amicales des amis d'Ablaye Doro. Je remercie au passage Fête de Yid Ablaye Doro dirigé par Amma Bundaw Sall ak Mam Dado Amadou Ndongo xam nga voilà maa ngi leen di remercier Mamoud Diallo et tout ça dinañ ko filmer sax gars yi nañ ko gis nañu xam ne daal waa Fouta dugg nañ ci Touba dinaa dem man sama magal une semaine la 3 jours avant le jour J 3 jours après waaw bernde bégal ñëpp suma 3 jours yu mujj yi social laay def ku bëgg ñu tabaxal la ku manqué yére ku am besoin social ku war a faju xam nga on régularise tout ça après ma ñëwaat comme moom duma ko jox moins d'1 million néegu yàlla moom du ma joxe moins d'1 million waaw parce que yàlla ma may dama koy delloo ci moom waaw parce que boo ko defoo rek boo pauvre fii du la xoolaat de te ku am nag di nga pauvre ku yeewu am bés dina ñëw nga ñàkk ku yeewu ñàkk bés dina ñëw nga yeewu am ku yeewu kontaan suba da nga yeewu jooy loolu laa gëm je prévois la pauvreté hein. Eh bien oui hein. Sama yoon na jeex mun nga def benn accident rek sa alal yëpp dem ci accident bi nga nekk comment ñu duwee avion yóbbu la Paris wala yóbbu New York wala yóbbu la xam nga il faut prévoir tout ça wala toute une famille feebar xam nga donc yàlla bu namee mu jeex day jeex parfois sax damay naan nit ñi ragaluñu yàlla pauvreté bi lañu ragal voilà quoi moo tax man moom lu ma am ci yàlla laa koy delloo ragaluma dara nag parce que j'ai Serigne Touba waaw franchement te suma pauvreté tamit non je ne peux même pas être pauvre c'est fini ça non mënutuma pauvre lu nit day soxla ci àdduna am naa ko ba pare mënutuma pauvre c'est pas possible te ku muus du am ba pare nekkaat pauvre c'est pas possible yàlla soxrewul noonu quoi c'est pas possible quand même. D'accord donc tey waxuñu dara ci médecine ok c'est bon donc ce fut un plaisir merci beaucoup merci namoon naa leen trop voilà donc dans 15 jours naa leen may vidéo incha allah au revoir.